asalaamaaleykum yéen ñi siiwul seen bii di Albasir TV maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax te di leen dalal jàmm ci seen bi di la wax ne bu dee yaa ngi gis suñu vidéo mën ngaa abonné ci seen bi te xam ne seen bi vidéo yu am solo rek la ñuy def waaye tey nag dikk nañ rek ngir wax ci mbir bi nga xamante ni mooy lëmbe mboolem réseaux sociaux yëpp rawatina TikTok bi ci ginnaaw bi nga xamante ni màggal gi jàll na ñu jublu ci gàmm gi ñii nekk fii ay soppe Sëñ Babacar Si lañ ko mën a tuddee ñoo fi nekk naan championnat yi jeex na ku du monde moo ci des di mel na naan màggal gi jàll na waaye gàmm gi moom la jublu ñu gën cee ràññee ki nga xamante ne mooy Rafet Jukko muy doon koo xamante ne ku ñu bett la ci mbir yi donte ni la buñ taxawoon ci mbirum rek mën na cee wax ba suba ndax nit la koo xamante ne li muy écart na gëmu ci dara dafa li muy écart na ab taalibe Sëñ Babacar Si la mais bëgg a écart na loo xamante ni day mel ne ku fa ñaan yëpp mais wax dëgg fa yàlla ku ko xoolee ak déglu ni muy waxee nga xam ne kii li muy wax ci Cheikh Ahmadou Bamba gëmu ci dara léppam Sëñ Babacar Si la kon nag ñun liñ koy conseillé mooy mu yem ci tarixam boobu mu xam ne mu la gëm ñun ñoom si liñ gëm loolu képp la mais nag moom donte ne ñu naan championnat li jeex na pour mënu moo des donte àndu ci mais ba mu dikkee mi ngi tàmbal di wax naan gàmmu buñ demee ba xam ko Mamour moo tax bu ko waxee daa wax la nga neex rek mais gàmm Mamour taxul ñu xam ko Sëñ Tuubaa ba may gàmm di gàmm mën nañ sax Mamour du gàmmul Sëñ Tuubaa li ko gàmm jërloon Rasulullah jërlu ko woon mus kaa jëral sax ku mel ne Mamour Sëñ Tuubaa li mu defal Rasulullah Mamour ak ñi nekk Sénégal ak mën naa tudd ci kilifa yi fi nekk yëpp li yéen bi jëloon Sëñ Tuubaa jërlu ko ci ñoom kenn moom ñoom dañoo ñàkk xam démb laa yaakaar wala la. Rafet Jukko moom nañ ko xam rek te comprendre ko xam ne moom ak bëgg bës ak bëgg abonné rek tax mu nekk di dox ci murid mais gëmul murid bi gëmul ci murid bi dara léppam Tijaan la gëm kon na ci yem moo gën te genre yu mel nii rek ñoo indi coow li ndax boo yi fi doon wax ay championnat ñoom la ñuy ruubee rek pour TikTok mais moom mii influenceur bu mel na moom ñi koy suivre bëri mu nekk gën di wax ñooy gën a jaxasee mbir yi léegi nag boo defee rek ñu déglu góoram Sëñ Saaliwu doon ko jàmbaare mu wax tuuti rek ci mbir mi te indil ñu wax ji nga xam te moom la Sëñ Sidi Moxtaar waxoon ci képp koo xam ne yaa ngi xajale murid ak tijaan. asalaamaaleykum sa mbokk taal maa ngi siyaare góoramu Sëriñ Saaliw sama gaay ngir yàlla bàyyi leen wax affaire murid ak tijaan ak yii nii man maa ngi gis ne vidéo yi mi ngi waaj ëpp loxo quoi kii ngi naan ceeb añ bi jeex na njogoon lay des kii naan championnat bi jeex na coupe du monde la des kii naan ku sab stade përiwut mënoo organiser coupe du monde kii naan kenn ku nekk sa wax bu ñaaw ma waxaat leen waxu Sëñ Sidi Moxtaar Sëñ Sidi Moxtaar nee na bëggul dégg murit ak tijaan bëggatu ko dégg ñuy wax yu ñaaw daan ne képp ku si wax ju ñaaw bu yow man xeam dina ubbi sa gémmiñ gi def ci bateex xam ngeen bateex mooy lan mooy sa warawu tàng woowu noonu ba xonq ba ñuul nee na ku ko ciy def bu yow man xeam ne Sëñ Sidi Moxtaar nag wàllu la lu waxat lu mu wax yàlla dina ko def bu bëgg a mucc si wax yooyu nag say boo nga bàyyi wax yi jëmul kër gis nga yàlla moo bind nit ñi wóotale kenn ku nekk li la yàlla may yàlla moo nu gënale fii ci àdduna ban xam ko te yow man xiyaam lay raw nee na ñun ñi ñëpp kenn ku nekk boo bëggee xam ne yàlla moo nu gënale xool ko ci ki nga bokkal ndey wala ci ñi nga bokkal baay am na ñoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay boo doon jaay ñu jënd la te yàlla yëpp doole dàqale na liggéey am na si ñoo xam ne yéen a bokk benn baay boo doon jaay ñu jënd la te man naam yaa ko doole mën nga koo boddi dem te bu day nelaw ba 10 heures mu yow dox ndànk dem lijjanti bu dul jeex ñëw toog nga xëy yow bu ñuy noddu fajar ngay départ ba ñuy noddu géey ngay desi du àndaaleew ñaar téeméer te yéen a bokkum ndey ak baay te boo doon jaay mu jënd la loolu ngënee lu yàlla la te nee na ni mu ko defee fii ci àdduna yow man xiyaam lay rawe diggante Alaaji Maalik Sëñ Tuubaa diine yi nga xam ne ñoo ko bokk innamal mu'minuuna ixwatun fa aslimu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun waxuma loolu sax de loolu rek doy na sëkk kenn warul ji ma wax yu ñaaw waaye nag ñoo bokk Balla ak Aysa Balla ak Maaram Aysa ak Sadio seenu mbokk nga duggaat ci biir mbokk yow di jaxasewaat loolu doy kenn ko